dun xayawaanu kooku xam nga sax si yàlla ab safaanu nag faaw nga def ko gis yow muy bax dun xayawaani saydu wa qawluka kullu insaanin xayawaanu aw baxdul insaani xayawaanu aw al insaanu xayawaanu xaksu haadihi salaasa mooy rek baxdul xayawaani insaanu kon nag aajo woon mu waxal la sawaalib yi mooy yi nga xam ne dañoo am dàq mu ne nag was sawaalibu laa yanxakisu minha illa al kulliyatu nahu laa shay'a min al insaani bi xajar wa xaksuha ka nafsiha wa huwa laa shay'a min al xajari bi insaan ak wa shaxsiyatu nahu laysa zaydun bi xajar wa xaksuha kulliya nahu laa shay'a min al xajari bi zayd maanaam yi nga xam dañoo nekk saali ba moom kulliya rek moo ci mën a def xaks moo ci mën a safaanu niki boo nee laa shay'a min al insaani bi xajar xam nga dafa nekk saali ba kulliya boo koy safaane kon nga ne laa shay'a min al xajari bi insaan wal xaksu safaane googu nag laasimun aji war na li xëyri maa ñeel lu dul xadiya ba nga xam ne wujjude fekkeef na bi ci moom ijtimaaxul xissatayni daje yaar ya gën a ñàkk solo aqtasit na nga jub wala na nga dóomu ci mbir yi xam ne nag xadiya boo gis rek mu des na ko def xaq su ñu mu wax léegi ba mu des nag boo xam ne léegi yaari xissatu la caa daje yaari xissatu mooy dañoo jàpp ne ak dàqu maanaam salbu ak ñàkk solo la xissatu la ñu jàpp ne al jusniyatu maanaam bañ a nekk kullu xanaa nekk ak xaaj ñu jàpp ne moom itam xissatu la loolu la ñuy tuddee al xissataan ñu ci mantiq saa yoo déggee al xissataan rek mooy as salbu wal jusniyatu waaw yooyu nag bépp xabiya boo xam ne yooyu yaar dajana ca moom soo ko defee xasu du doon ci nekk boobu rek mooy bi nga xam ne moom foo ko fekk doo ko mën def xasu wala boo ko defee rek du doon ci nekk bu boole yooyu yaar ki nga ne laysa baxdul xayawaani bi insaan xam nga loolu dëgg la wala nga ne sax baxdul xayawaani laysa bi insaan ñooyam rek xam nga loolu boo ko waxee ñu boole nga ak xissataan ndax li nga wax ñu gis yu la te dañ koo dàq boole ndax da nga ne baxdul xayawaani laysa bi insaan xam nga bi nga indee bax bi kon léegi gis yu la teg nga ci laysa it mu daal di nekk kon sal bu dàq nee nga baxdul xayawaani laysa bi insaan loolu moom dëgg la soo ko safaanee lu mu doon nga indi insaan jee nga daanee la muy max moom sësale ko ci bax bi daal di wax baxdul insaan jël xayawaan yi nga defoon mawdoo soppi ko léegi muy mahmoud mu ne mu daal soppi ko baxdul insaani mu daal soppi ko baxdul insaani laysa bi xayawaan wa misluha am kemam la al muhmalatu dañu neen ci suur as salbiyatu bay ko ñu sal bu boole nit nga ne al insaanu laysa bi xajar waaw xam nga loolu boo ko waxee muhmala la amul suur andi woo baax bi ba noppi itam nag léegi nga dàq ko boole ci da nga ne al insaanu laysa bi xajar kooku nag la wax ni moom it kenn du ko def xaksu li ànd xaa ngir naka moom fii xuwatil jusniyati nekk na ci doole jusniya maanaam kulliya boo xam ne amul suur moo jusniya ñoo bokk maanaam kon nag xam nga waxoon nga léegi ne jusniya salbiya moom jusniya saaliba foo ko fekk du am ak foo fekk muhmala saaliba nag xam nga moom jusniya saaliba jee nga weesu ñoo bokk ab dëgëraay ñoo bokk doole maanaam li ma wax léegi al insaanu laysa bi xajar xam nga muhmala la di saalib kooku dara nag moom ba nga nee baxdul xayawaan yi laysa bi insaan nga xam ne kooku jusniya saaliba la ñoo bokk ñooy kàttan ñoom ñaar kenn ci ñoom ñaar du am xat moom li wax naa fakkama la tan xakisu
al jusiyatu as-salibatu ba tey laa tanxakisu al muhmalatu as-salibatu li ma ta leeral foofu nag mooy dan laa wax ne la saa yoo ko soppee du doon dëgg waaye léeg-léeg nag ci tombe rek nga def ko xag si tam doon dëgg loolu nag mooy li ma waxan léegi ci gannaaw maanaam al insaanu laysa bi xajar loolu xam nga fi mu toll mook al xayawaan laysa bi insaan ñooy moo képp kenn ku ci nekk muhmala saaliban waaye al insaan laysa bi xajar moom boo ko wëlbatee muy dëgg ndax day nekk alxajaru laysa bi insaan nga bi xajar moom nga daan la woon muy xabar muy maxmool nga soppi ko mubtada muy alxajar al insaan moom nga defoon mawdoo nga soppi ko maxmool kon day soppiku alxajaru laysa bi insaan loolu dëgg la alxajar laysa bi insaan al insaanu laysa bi xajar ak alxajar laysa bi insaan yëpp dëgg la waaye loolu nag daa maase wut ñuy def léeg-léeg moom tombe doon dëgg léeg-léeg du doon dëgg ñu gàttal li ñu wax rek mooy foo fekk daal al xisataan xadiya bu mu tase xisataan neen la mooy asalbu wal jusiyatu kenn du ko def xabsu li ci topp mooy foo fekk muhmala saaliba mel ni alxayawaan laysa bi insaan deesu ko def néew ñu sax foo ko fekk moom boo ko safaanee mu doon kan waaye léeg-léeg nga safaane ko ba noppi mu doon kan léeg-léeg itam mu doon dëgg ni ci yaari misaal yi joxe moom wal xaksu fii murattabin nekk na ci lu ñu toftalee di tabxi ci jikko walaysa fii murattabin waaye du nekk ci lu ñu toftalee bil waddafi ci tërub ay baat rek al murattabu bi tabxi mooy nga xam ne ni nga tegalee baat ya maxnaama da koo laaj nga xam ne boo soppi woon na nga ko tegalee it maxnaama soppi loolu nag mi ngi amee ci alqadiya alhamliya ak alqadiya alshartiya almuttasila yooyu yaar moom foo ko fekk na nga tegalee wax ji boo ko jëlee beeg maxnaama soppi alqadiya alhamliya ni ki boo nee al insaanu xayawaan xam kon da nga ne nit xayawaan la waaye ni nga tegalee baat yi rek moo tax mu joxe moom max na waaye boo ko soppee itam mu daal soppi boo ko soppee al xayawaanu insaan mu daal joxe neneen seetlu loolu maanaam boo ne al insaanu xayawaan li mu lay jox mooy nit di xayawaan waaye boo ko jëlee bee ni al xayawaanu insaan mu daal lay jox neneen max na ñu xayawaan insaan lu mel noonu nag nga xam ne nañ tegalee baat yi saa yu soppi ko rek max naa ma soppi ko lu mel noonu moom lañu wax al murattabu bi tabi kooku nag moo mën a am xabs maam ci lañu jëfandikoo xabs léegi nag mu des al murattabu bil wadi kooku moom mooy na nga tegalee baat yi rek moo tegaloo noonu waaye noo ko mën di jëlee du tax max naa ma soppi kooku mooy al qadiyatu al shartiyatu al munfasilatu al munfasila niki alxadabu imma zawjun aw fardun ab lim benn mu tool mbaam bañ a tool kooku da ngaa tegalee baat yi noonu rek waaye boo zawjun bi nga jiital boo ko mujjee woon fardun njee nga mujjee nga jiital ko it tutee max naa mel la nit nga ne alxadabu imma fardun aw zawjun moo nga ne alxadabu imma zawjun aw fardun ñoo yem ko kon yow mën nañoo xaajale al murattabu bil wadahi mooy moom yaa tegalee noonu baat yi rek waaye boo wëlbati woon tegalee ne lu tax maanaam dara soppi ko kooku mën nga koo takk ci alqadiyatu alshartiyatu almunfasila foofu fekk noonu lay doon al murattabu bi tabxid yi nga xam ne moo mën a am xabsu nag moom yomb naa takk foo ko fekk mu nga amee ci alqadiya alhamliya wala bu dee shartiya day aajo muy muttasila te bañ a nekk munfasila li nga déglu sara bi tam nga xam dañ ci am waaye nee na wa tartibu attabixiyu huwa maqtadaahu lmaana bi xaysu yataxayaru bi taxayurihi maanaam ak tartibu tabiixi yi mooy li nga xam ne maxnaamee ko laaj nga tegalee ko noonu ala tara anna maxna alqadiyati alxamliya subuutu mafhumin maxmuuli li afraadi lmawdu fa ida xuyira tartibuha rek afaadat subuuta mafhumi lmawduhi li afraadi lmaxmul waaw nee na seet ni alqadiya alxamliya foo ko teg dangaa jël xabar ba saxal ko mubtada ci maxnaam moom gën a leer ci jàngal waaye boo ko wëlbatee rek léegi na nga ko tërale woon
xam ne ka doon xabar moom nga soppi mubtada ka doon mubtada nga soppi ko léegi xabar mu daal di safaanoo noonu mooy ni ma misaal léegi rek ci al insaanu xayawaan boo ko soppi al xayawaanu insaan mu daal jël ba tey ba max na chartiyati lusuumu taali lil muqaddam fa isaa xuyira at tartiibu afaadat lusuumal muqaddam lit taali maanaam bu fekkee day xabiya chartiya kon léegi xam nga dangaa jël maanaam jumlay sart bi dal koy taqalal jawaab ja mais bu sart si dëggu jawaab ji am soo ko jëlee benn lay la doonoon jawaab soppi ku sart la doonoon sart doonaat jawaab it mu daal doonaat noonu rek xob daal jëlee ko loolu mooy al murattabu bi tabahi wa tax mu ne haasa huwa al murattabu bi tabahi wa amma al murattabu bil wadahi nag fa huwa al shartiyatu al munfasilatu li anna tartibaha zikriyun bi haythu la yataxayaru maanaha bi taxayuri tarafayha maanaam al murattabu bil wadahi mooy moom na mu toftaloo kay wax rek moo tegale leen baat yi waaye du maanaa maa ko laaj ndax su ko jëlee du woon du tax dana soppi ko ci kooku nag ci sarti ya munfasil rek la yam fa xawluka alxadadu imma zawjun aw fardun law qaddamta fii athani ala al awal waxulta alxadadu imma fardun aw zawjun ko it laa yataxayaru maanaahu fa xulima anna tartiba innama huwa fi mujarrad al wadahi wal zikri yaa ngi xam ne kon toftale bi moom kii wax a waxe noonu rek waaye bu jëlee du woon du maanaa maa ko laaj li mu wax yomb naa tënk ngay wax ne rek léegi maanaam al murattabu bi tabhi moom yaara koy def mooy alqabliya alhamdulilah foo ko fekk boo ko jëlee day max naa ma jëlee bi nañ tegalee paat yi max naa maa ko laaj waaye boo ko jëlee bi ci max naa ma jëlee ak achartiyal muttasila it noonu la soo koy soppi rek max naa ma jëlee bi foo fekk daal al murattabu bi tabhi takkal na yaar la rek mooy alqabliya alhamdulilah foo ko fekk moom la achartiyatu al muttasilatu moom itam foo ko fekk rek moom la nga jàpp ni achartiyatu al munfasilatu nag foo ko fekk moom murattabu bil wadahi rek la ay kookaa tegale noonu baagee rek waaye bu ko jëlee bi tax maanaam soppi moom lañ misaali alxadadu imma fardun aw zawjun boo ko soppee mu doon alxadadu imma zawjun aw fardun du soppi dara baabun di ab bunt la fil qiyaas ci qiyaas innal qiyaasa naka qiyaas suwira composé na ko min qadaaya ci ay jumla mustalsiman mbir mu muy aji warlu bi saati ci jëmmi boppam xawlan wax aaxara janeen maanaam dafa wax ni qiyaas moom mooy nga indi yaari jumla mbaalu ko ëpp yoo xam ne boo ko jàngee rek am loo ci dégg bu la kenn waxut moom wax ji tegtal na ko ba noppi loolu ak qiyaas mooy indi nga yaari jumla mbaalu ko ëpp loo xam ne boo koy jàng rek am loo ci dégg am jumla joo ci dégg joo xam ne kenn waxu la ko fi saasa maanaam nit ki buñ ne almuridu muhibbun lil xadim te wa kullu muhibbin lil xadim said ne murid boo gis ku bëgg sëriñ bi nga teg ne te képp ku bëgg sëriñ bi kuy taxee la doon liñ ci dégg mooy kon almuridu said ñu ko waxuti ñu xam ne léegi almuridu said waaw loolu lañu tudde am natija kon qiyaas mooy nga indi maanaam yaari jumla mbaa du ko ëpp loo xam ne nii buy daanu rek bu ko xoolaati am lu mu ci déggee loo xam ne nii kenn waxu ko sax te baa di tegalewul noonu itam ci biir wax bi waaye dana ko xam waaw ba tey boo ne woon ramadaanu shahrun ramadaanu weer la nga tekki ne wa kullu shahrin imma salaasuuna yawman aw tisxatun wa ishruuna yawman liñ ci déggee mooy kon ramadaan moom imma salaasuuna yawman wa imma tisxatun wa ishruuna yawman kon loolu daal di jàkk waaw lu mel noonu nag mooy bari lool mel na nga ne al insaanu xayawaanu te wa kullu xayawaanin jismu
kon li mu tekki mooy al insaanu jismu waaw ndax da nga ne nit koo gis xayawaan te xayawaan boo gis aw yaram lay am kon léegi insaan moom faaw mu doon rek gis mu nit la du mel noonu la ñu tuddi xiyaas nga xam ne indi nga ñaari jumla mbaalu ko yoo xam ne booy daaneel rek boo seetloo am loo ci dégg loo xam ne ni moom wax dee ko tekkale li sax indi baat yi noonu waaye mën nga ko daal génn ci wax ji xaat su ma xiyaasu topp xiyaas indahu fa ñoom xismaani ñaari xaaj la fa min hu bokk na ci moom maa xiyaas boo xam ne yudduxaa def na ko wooye bil iqtiraani ci al iqtiraani dafa al xiyaas bu ñuy wooye al iqtiraani ko jug lëkkaloo wa huwa moom allasi mooy xiyaas ba nga xam ne dal la tegtale na xalal natiijati ca résultat ba ca natiija ba bi quwwatin ci doole maanaam mooy bi nga xam ne léegi wax ba muy jur maanaam tuddaluñ la ko nga jàkkaarloo moom waaw waaye yow yaa koy dégg rek ci wax ji ci saasa dal di mën a génne baat yi ci wax ba saasa waaw kooku mooy bi ma misaal léegi bi moom iqtiraan yi rek la waaw nga xam nga dina ne al muridu muhibbun lil xadim te wa kullu muhibbin lil xadim saayit da ngay mën a génne léegi ne kon al muridu saayit xam nga al muridu saayit gi mooy natiija bi xam nga ni ma tegalee ñaari baat ni al muridu saayit bi ñëwutoon ci biir yaar jumla it ñu tegaloo moom waaye mën nga ko cee génne sa bopp te lu yomb la nga xam ne baat yi nga xam ne mooy natiija bi mboolem baat yi mu wax yëpp ñu natiija bi duggoon na ci biir yaar jumla yi dañ caa tasaaroo woon rek bee nekk fële nga jël ñu boole rek moo nga ne woon alxaalamu mutaxayyir wa kullu mutaxayyir xaadis xam nga loolu yaari jumla la natiija bi mooy kon alxaalamu xaadis xam nga mboolem ñaari baat yi ma wax ni alxaalamu xaadis yëpp amoon nañ ci biir yaari jumla waaye taxutoon ñu sësaloo ni ñu war a sësaloo nag waaw bépp xiyaas boo xam ne noonu la demee nag nga xam ne natiija ba dëgg la sax ay baatam am na ci biir yaari jumla yi mbaa la ko ëpp waaye taxul na ñu tegaloo woon yaataan ne bee jële ko fee jële bee fee boole leen rek ne lii mooy natiija bi waaye taxutoon ñu sësaloo woon rek waaw loolu moo tudd maanaam al qiyaas al iqtiraan yi daañu ko wax fa minhu maa yuddaa bil qiyaas al iqtiraan yi li iqtiraan al xuduudi fii wa adami fasliha bi adaati istisnaa yi maanaam baat ya dañuy lëkkaloo te du am benn jumtukaay seete du fay am mel ne laakin loolu da nga ko gis ca ñu la indilee qiyaas ba ca kanam xam nga dana ñaari xaaj la yaa ngi toll ci benn boo gisee boole ci kanam na nga gis ne moom day am jumtukaay seete muy laakin waaye wala laakin na ci jëf maanaam kon ba tey mën ngaa xool lim ne huwa allati dalla ala natiija bi quwwatin mooy bi an kaanat fiihi mutafarriqatal ajsaay maanaam natiija bi baat ya nga xam ne moo war a composé natiija bi sësaloo dafa teqal ko ci biir yaari jumla yi ala tara anna qawlana alxaalamu mutaxayyir wa kullu mutaxayyir xaadis xanaa gisoo ne yadullu ala natiija te wax ya mooy alxaalamu xaadis laakin bil quwwati bi maanaa anna ajsaaha mutafarriqatun fii maanaam dafa tasaaroo ci biir waaye sësaloo ci waxtas sa jagoona moom alqiyaas bi iqtiraani bil xamliyati ci alxamliya maanaam alqadiya alxamliya nag la wax ne moom rek moom moo am alqiyaas al iqtiraani waaye alqadiya alchartiya moom du ko am kooku nag nee nañu da ko wax rek waaye wax bi gën a wóoral daal mooy ba tey alqadiya alchartiya mën na ko am xam nga dafa wax ne waxtassa alqiyaas al iqtiraani bil qadaaya alxamliya falaa yurakkabu illa minha waaye laa min alchartiya sara bi nee na waxeeka ra'yun marjuuxun du ra'yun raajih ra'yun marjuux la wa saxiixu an alqiyaasa al iqtiraaniya yu'allafu min alqadaaya alxamliyaat kama taqaddama wa min alqadaaya alchartiyaat yaa rek lay amee ka xawlinaa kullama kaanat alchamsu taalixatan kaana annahaaru mawjuudan nga doole ci wa kullama kaana annahaaru mawjuudan kaanat al ardu mudiatan kon fa yuntiju kullama kaanat samsu taalihatan kaanat al ardu mudiatan kon loolu lay jur kon mën na ne sartiyaat yi itam mën nañoo am noo ci dégg muy natiija moom it
fa in turid boo bëggee nag tarkiibahoo composé qiyaas nag fa rakkiban kon na nga toggale muqaddamaat yi ay jumlaam xalaamaa ci kaw na nga xam ne wajaba moom la war waratib te nga toftale al muqaddamaati jumla ya wan surante nga seet saxiixa aji wérséet mun faasidin ci aji yàqu maanaam ba wérut nee na nag waxin boppam la am day aajo woo lu ñëw ñëw xam ne nga indi yaari jumla mbaayat waaye benn dong mu mën ko ñëw ñëw faaw dina am ñaar waaye léegi foo ko fekk itam jumla bu njëkk bi bu ñaar la ba da koy ëmb xam nga boo nee al insaanu xayawaan te wa kullu xayawaanin jismun xam nga mel na ni jumla ñaaral bi wa kullu xayawaanin jismun ci ëmbaale ni al insaanu xayawaan bi nga jëkk wax waaw faaw day aajowoo mu doon yaari jumla yoo boo xam ne léegi tey faaw dana am baat boo wax ci jumla bu njëkk bi baa mu waat ko fële ndax moo leen di jàppale ndax boo ne woon kullu insaanin xayawaan wa kullu farasin saahin xam nga kon nga waxoon ci jumla bu njëkk ba baa mu woo ci lu muy kullu bi doom kooku jàppale ñu dara da nga ne nit xayawaan nit ku ne xayawaan la façon yi dana la xam du tax foofu mu jur dara waaw te aajo faaw am loo xam ne moom nga waxoon ci jumla bee da nga koy baamuwaat fii moom ñu tuddee sax alxadul wasat bul fàtte itam lenn maanaam yaari jumla yi na doon dëgg waaye bu yàlla dogalee doonul dëgg itam bu natiija ba ñëwee du doon dëgg ndax léegi boo ne woon al insaanu farasun te wa kullu farasin saahin faaw mu jural la al insaanu saahin waaw maanaam moom la mu teg la mën a teg waaye day aajowoo fekk yow la nga waxan di dëgg waaye bu dul loolu rek waaw ndax boo ne léegi nit fas la te fas wu ne ngeexal li muy tekki mooy kon nit moom dana ngeexal moo tax mu ne waratti bil muqaddamaati wansura saxiiha min faasidi muxtabiran mbir mu nga eji nattu muxtabiran mooy na nga seet bu baax li anna laasimal muqaddamaati ngir naka natiija jumla ya aatin aji dikk la bi xasabi muqaddamaati ci kem jumla yi rek mooy li ma wax léegi maanaam natiija bi la wax ni moom ñu jumla yi doon rek bu jumla yi dee dëgg li ci bi nga ne waaw li ma wax léegi kon bu natiija ba ñëwee doon dëgg waaye bu yàlla dogalee doonul dëgg it mu daal doon kii rek wamaa la nga xam ne nag suxraa moo gën a ndawe minal muqaddimaati ci jumla ya dañuy xëy na minal muqaddamaati kooku fayee ji bu dana war waaye muqaddamoo ëpp fayee ji bu dana war indiraajuha ak taxañoom fil kubra ci ba gën a mag maanaam dafa wax ne la ñuy tuddi al muqaddamatu suxraa mu jumla bu ndaw ba te aajowoo kubra ba ëmb ko moo tax mu ne masalan isaa qulnaa kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin jismun waaw kon gis nga ne al asxaru huwa insaan waxadin daraja fil xayawaan li yan saxiba alayhi hukmu yaari jumla yi ñetti baat da cee nekk yoo xam ne bee moom mooy gën a ëmb yëpp bee itam gën a néew ay afraad yëpp am bu nekk ci digg ba nag léegi boo xam ne bee koy ëpp waaye moom itam mooy ëpp bi ndax xam nga léegi boo ne kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin jismun xudóot yi fi mu toll mooy insaan xayawaan jismu jismu moom mu ëmb lépp moom moo gën a yaatu ci ñetti baat ñi bu ko defee insaan moom moo ci gën a ñëw ay afraad ndax xam nga ne jismu moom moo ëpp xayawaan ay afraad waaye xam nga ne xayawaan moo ëpp insaan ay afraad maanaam seetlu nga ne daal léegi jismu moom yëpp moo ci ëpp li afraad waaye seetlu nga ne insaan moo ci gën a néew li afraad xayawaan nag ko nekk ci diggante bi xam ne moom léegi aggul ci bari ni jismu waaye aggul ci néew ni insaan ñetti baat yi mel ni li ci ëpp da cee tase waaw su ko defee nag léegi jàppal leen te du ko fàtte mukk mooy jumla bi nga xam ne moo ëmb ka ci gën a néew ay afraad ni ki kullu insaan xayawaan nga xam ne boobu jumla moo ëmb insaan mi ci gën a néew li afraad moom la ñuy wooye al muqaddamatu as sughra waaw jumla ba nga xam ne moo ëmb baat ba ci gën a ëpp lay afraad mel ni wakkul xayawaan jismun xam ne jumla ñaar bi xam nga moo ëmb jismun moom la ñuy tudde al muqaddamatu al kubra bu ko defee boolee ñoom ñaar nag ñu door laa jox natiija bi maanaam li ma la fàtte wax nag mooy
baat bi nga xam ne moom bëriwul ne bële néewul ne bële moom la ñu tudde alxaddu alwasat moom lañ koy tudde moom moo jàppale yaay jumla bu la neexee itam nga xam ne ko ne mooy baat ba ngay baamu waxoon nga ko léegi ci jumla bee dellu ko waxaat ci jumla bee ndax mu jàppale leen ñoom ñaar gis nga ne kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaan jismun xam nga baamuwaan nga xayawaan bi kooku moom la ñu tudde alxaddu alwasat moom moomu nag mu am solo la ndax da nga gis léegi ne qiyaas day bari ashkaal ay forme yu bokkut te nag alxadul wasat moom fa muy placé nag ci biir jumla ci kaw na mën a soppi ko rek nekk fee loolu moo tax qiyaas di doon ay ashkaal ci doon ay forme yu bokkut wagaatu xaddin boroomub xaddu asxarin bu gën a ndawe suxraahuma mooy ba gën a ndawe ci muqaddamatu ya wagaatu xaddin boroomub xaddu akbarin bu gën a mage kubraahuma moo gën a mage ca ñaari muqaddamatu ya dafa waxuma rek mel ni muqaddamataan doomu lay doon waaye buñ fàtte ne mën na ko ëpp maanaam daal faawu xiyaas day am alxaddul asgar am alxaddul akbar am alxaddul wasat alxaddul asgar moom mooy baat ba nga xam ne moo ci gën a néew ay afraat te li ci ëpp bu natiija ba ñëwee moom mooy doon mawdoox ba maanaam mooy doon mubtada ma su ko defee alxaddul akbar mooy baat ba nga xam ne moo ci ëpp lay afraat moom itam li ci ëpp bu saa yoo xam ne natiija ba ñëw na moom mooy doon mahmool ma mooy doon xabari mubtada moom alxaddul wasat nag mooy baat ba nga xam ne moom la ñu faral di baamu xam ne ñëwoon na ci jumla jee dellu ñëwaat ci ji ndax jàppale leen te moom boo ko seetloo du barey afraat ni alxaddul akbar waaye du néewi afraat it ni alxaddul asxar ma dellu ko baamuwaat ci leeral rek biñ ne kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin jismun maanaam léegi jismun li nga xam ne moo ci ëpp lay afraat mooy alxaddul akbar bu ko defee nag jumla ba ko ëmb nag moo war a tudd al muqaddamatul kubra su ko defee al insaan moo gën ñëw ay afraat ci mboolem ñetti baat ñi nga wax su ko defee moom itam moo tudd alxaddul asxar jumla ba ko ëmb nag moo war a tudd al muqaddamatu sugra su ko defee xayawaan bi nga xam ne moom bëreewul ay afraat ne jismu néewul ay afraat ne insaan xanaa nekk ci diggante bi moom la ñuy wax alxaddul wasat te it moom nga baamu ba mën a jàppale yaari jumla yi alxaddul wasat moomu nag moom ku mat a jàppale bu baax ndax fi mu toll nii qiyaas day bari ashkaal ay forme yu bokkut te nag alxaddul wasat moomu fa muy placé nag ci biir jumla ya ci kaw na mu mën a soppi ko rek nekk fee loolu moo tax qiyaas di doon ay ashkaal di doon ay forme yu bokkut maanaam bunt bi toog fii moom lay war a jàngale wa asxarul asxar pazaka kookee zone diraajin boroom taxañu la ci akbar wa wasatun wasatu nag moom yulu xaa def na ko wàcc la dal intaaju fa juróom la maanaam alxaddul asxar foo ko fekk alxaddul akbar da koy ëmb nañu al insaan wax nañ ci misaal léegi de mooy alxaddul asxar moom foo ko fekk dana dugg ca alxaddul wasat ba noppi duggaat itam ci alxaddul akbar li nga xam nga ne al insaan xayawaan yóbbaale na ko ba tey gis mu yóbbaale na ko yaa yëpp yóbbaale na ko kon moom mooy alxaddul asxar su ko defee alxaddul wasat nag mel ni xayawaan ci misaal moom la wax ne boo dee indi natiija ba moom du ñëwati moom dañ ko indi woon baamu ko rek ndax mu jàppale yaari wax yi ndax nee nañ la boo ne woon maanaam kullu insaanin xayawaan wa kullu farasin saahin xam nga foofu dangaa baamuwul dara da nga ne nit koo gis xayawaan la parce que boo gis aji neexal la kooku du jur dara fi mu nekk ndax dangaa baamuwul dara léegi boo baamuwoon ab baat nag léegi di nga ne kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin jismun baamu gi nga baamu kullu xayawaan bi moo tax mu am natiija loolu moo tax mu ne jumtukaay la boo xam ne moom booy génne natiija bi rek wàcc ko da nga ko indi woon rek ngir am natiija waaye mu ne la jumtukaay booy liggéey rek boo noppee ci liggéey ba daal di koy teg fale maanaam moom boo indi natiija ba du ci ñëwante ñu toll boo ne alxaalamu mutaxayyir wa kullu mutaxayyir xaadis natiija bi mooy rek alxaalamu xaadis waaye bi nga indee alxaalamu xaadis gis nga ne andiwoo baat bi nga baamu te mooy mutaxayyir yi ba tey misaal mu njëkkoon a joxe mel ne almuridu muhibbun lil xadim wa kullu muhibbin lil xadimi said fi nga ne léegi natiija bi mooy doon rek almuridu said
waaye baatu muhib ji nga xam ne moo ñëwoon fële dellu baabuwaat fi ñu koy wax alxaddul wasat gis nga ne moom léegi bi ñu indi natija bi ñëwut moom la jublu ci wa wasatul alxaddul wasat yul xaa def na ko wàcc la dal intaaj fa juróom ka ba indi natija wu moom doo ko indi moo tax mu ne li annahu innama utiya bihi li yutawassala bihi ila al matlubi fa inda al wusuli ilayhi la yu'ta bihi faslun li ab dom la fil ashkaali ci shakulul qiyaas ashakulu shakulu